loolu benn la. ñaareel bi gouvernement Sénégal bii fi nekk tey bu amee yéene jàppale daara yi taxawu leen yoon wii mu jël di yoonu ñi fi njëkkoon a jaar du jariñ daara yi dara, daf leen di yokk ay jafe-jafe. maanaam réew mi am na ci wasaaru tarbiya ministère bi saytu njàng mi xaaj boo xam ne seen liggéey dafa jëm ci njàngum arab ak diine, am ci ñoo xam ne seen liggéey mi ngi jëm ci daara yi. moo tax buñ bëggee taxawu daara yi nañ jaar ci ñooñu nga xam ne daara moo tax ñu toog fañ toog, moo tax ñuy xëyee ko gontu, waaye nañ jaar ci mufattishiyaat yi nekk ci département yépp di saytu njàng ma. nañ def ba xam école yi département boo demee ca mufattishiya ba ñu xam ñaata école a fa nekk, école bu nekk ñaata jàngalekat a fa nekk, kan moo jiite école ba, ñaata élève fay jàngee, lu école ba soxla ak lum soxlawul. moo tax ñii nga xam ne dañ leen a fal ca wasaaru tarbiya ngir daara yi buñ dimbalantee ak mufattishiyaat yi nekk ci département yi yomb na leen lool fu daara nekk ci réew mi ñu xam ko. département bu nekk ñoom ñay saytu njàng ma xam daara ya fa nekk, xam nu daara ya toll. bu ndimbal jógee ci gouvernement jëm ci daara yi kenn ku nekk jot lay xàqam, waaye li fay ñu ngi jëflanteel mbooloo yi wax ci turu daara yi, duma tudd benn tur, waaye mbooloo yi wax ci tudd daara yi am na ci ñoo xam ne dañoo jóg rek ngir dimbali daara yi, di wax ngir yàlla, di dox di dem ak a ñëw, di ci sonn lool ngir yàlla. waaye am na ci ñoo xam ne sa dëgg-dëgg seen bopp rek moo leen tax a jóg. am na ci ñu fés ràññeeku ci lool te yàlla xam na ne amuñu daara, doonuñu sëriñu daara, doonuñu dara ci daara. am na ñoo xam ne dañoo booxante ba am place, am luñ jiite, moo xam dañoo nekkal mbooloo sàngam ci dëkk sàngam wala région sàngam, door a dem lijjanti ji lu ñuy tuddee daara, te loolu boo ko toppee ba ci biir aw tur rek lay doon. te ña nga dëkk ak ay daara xam sëriñu daara ya, xam seen liggéey, xam seeni jafe-jafe, waaye dara ñorul leen seen yittey bopp rek. moo tax ñu nekk ci diggante gouvernement ak daara yi di ci wax di ci def ngir seen poche. buñ la waxee ne daaw 2023 ndimbal bàyyeekoo ne ci gouvernement Sénégal jëm si ci daara yi muy ab ceeb, ñu ne la am na ay sëriñu daara yoo xam ne jox nañ leen ay 400 ñeenti téeméeri saako wala juróomi téeméeri saako, te li ëpp ci daara yi loolu dégg lañ ci am. ñenn ñi dañuy jël ay daara boolante leen loo xam ne buñ ko bëggoon a séddoo duñu am lu mat kenn ku nekk benn saako. ndax lii mooy saafara jafe-jafe daara yi? tontu li mooy déedéet, ñëpp xam nañ ko. moo tax gouvernement bi bu bëggee taxawu daara yi dara dana soppi aw doxin, faw mu jàngat ba xam li xew lan la. dégg naa ci fan yi lu bàyyeekoo ci gouvernement ñu doon ko séddale daara yi, ki doon wax ci ñii gouvernement dénk lu mel noonu nee na 12000 daara lañ séddale, maanaam fukki 12000 daara ak ñaar. lim boobu rek boo ko déggee tey boroom xel 12000 daara ëppul manquéwul, du 12000 yu manqué juróom wala 12000 yu tegal fukk ak juróom-ñett. da ngay xam ne rek lii ay wax la. waaye 12000 daara yooyu naka lañ leen séddalee loolu? ndax séddale bu maandu bu jub la wala séddale bukki la? yaakaar naa ne sëriñ daara yëpp xam nañ li xaw. moo tax gouvernement bi nañu dellu ci ñiñ fal dénk leen mbirum daara yi te saytu leen ni ñuy saytoo seen liggéeykat yëpp. fu seen dërëm di dugg, dërëmu état fu mu dugg dañ koy topp ba mu wóor ne yegg na fa ko taxoon a jóg. bu jàddee ñu xam ne jàdd na,
waaye yomb na lool ñii ñoo tudd nangam ñoo jiite daara yi di wax di def ci turu daara yi te ñoom ci seen bopp wóor na leen ne li ëpp ci daara yi xamuñu leen jotewuñoo ñoom dara. léeg-léeg dara tegu ci seen loxo ñu ne leen lii dafa jëm si ci daara yi kuréel ba mu jaar ku bokkul ci seen kuréel ñoo xam ne ñoom ndimbal li néewuñ leen seen kuréel de ndimbalul daara alxuraan yee ko tax a jóg. daara ji nga dendal takkook moom mën naa am sax xam nga ne boroom du sa moroom wala man ci lépp lu tax ñu naan daara waaye comme bokkul ci sa kuréel moom bokkul ci lool ndax loolu dëgg la. wala bu dee ndimbal li sax ne nañ ne ci sa kuréel bi nga bokk la jëm kuréel bi am na ñu nekk fii am ñu nekk fee nga séddale ko yemale ko ci ñii nekk fii bàyyi ña nekk fële duñ yëg duñ dégg seen yoon nekku ci. la xel gënoon a nangu nag la jaadoon te war a am mooy yu mel nii di xewee faneen jàngalekat alxuraan yi taxaw taxawaay yu kuy laabiree koy yeete ak di wax dëgg te yàlla tax bëgg mbir yu jub moo tax warutoon a xewee ci seen biir. comme nag maa la asaf nii la demee te du lu bees du benn ñaar lu yàgg la ci réew mi gouvernement bu bëggee taxaw daara yi na soppi aw doxin doyul rek toog di tudd ay numéro ki lim yu kawe naan def nañ nangam ci daara yi nangam jooju nan lañ ko defee ndax yoon wi ñu jaar li feeg ñu ngi ci dox ak lu ñu mën a dépassé ci daara yi loolu habaa an mansuura ngelaw la luy naaw. wax nañ ay nit yoo xam ne ñi ngi yilif ay tur ci tur yi takk ak di boole daara yi te ñoom amuñu daara. ñenn ñi fexe nañ ba wut luy niroog daara tuddee ko ngir mën a bokk wala bokk nañ fexe nañ ba bokk am fuñ féete daara yi door a lijjanti ci loolu lu leer la. moo tax gouvernement yéen ju rafet doyul waaye dafa war a ànd ak doxin wu leer war a ànd ak saytu ña mbir yee di tegu seen loxo ba lu ne yegg fa mu war a yegg. loolu lañ bëggoon indi ci ay leeral ci wet googu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.